أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تأتي لنا بظفره. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوكي أهل الحديث ما نلين زيارة بباخ كأننا كنا كتير تورم ak jëmmam di ñëwaat tey ci suñ numéro 3 ci silsila bi ñu fi commencé woon tuddee ko njuumtey ibnu taymiya yi. keroog defoon nañ numéro 2 bi doon yaakaar ne mbokk yi danañ ci tontu comme niñ leen mayee woon batma ci numéro 1 bi, waaye ñi gis ne daanaka ay saagaak ay reetaan ak ay xaste daal moo ci juddoo ci benn nakira bu bokk ci ñoom ñu di ko wax jaawara. waaye à part loolu dara lu am solo ñëwaatagul ci suñ mbokk yi ba léegi. dafa mel ni daal lottu nañ ci layal seen sëriñ wi ci njuum yu rëy yi muy juum. tey nag ñëw incha allah pour indi numéro 3 bi, mooy page bi ñu dugal nga xamante ne mu ngi nekk ci téereem bi ñuy wax majmuul fatawa. li tax nag ma jël majmuul fatawa tey bàyyi minhajul bidaa ash-shaytaniya, dafa am benn mbokk bu ma ne yow xanaa minhajul bidaa rek nga xam ci téere ibnu taymiya yi, waaye pour prouver ko ne duwul minhajul bidaa kese laa ci xam, moo tax ma ne ko xaaral ma def benn virage tuuti dugg majmuul fatawa génnaat. te ni may duggee ci majmuul fatawa bi noonu laa mën a duggee ci mboolem téere ibnu taymiya yi. am naa ci lu ëpp 83 téere walillahi alhamdu, te benn bu ci nekk mën naa faa dugg génnee fa lu may génnee ci minhajul bidaa. tey suñu bind mu ngi jugee ci majmuul fatawa bu cheikhul islam alxaafizul aalimul allaama Mawlana Taqiyuddin Abul Abbas ibnu Taymiya ci volume 4 ci page 417. ibnu Taymiya indi wax ju gudd, waaye ma jël ci li nga xamante ne mooy sama mahallu shahid. muy wax ne wa amma qawluhu man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaah allahumma waali man waalaah ilaah, maanaam wa aadi man aadaah moo ci topp, waaye mu ixtisaar def ilaah. yonentu bi alayhi salaatu wassalaam ibnu taymiya mu ne amma waxu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam gi mu wax ne képp ku ma di sa sang sayidna ali ibn abi talib mooy sa sang, ba xadis bi jeex, ndax yonentu bi moo wax loolu ci sayidna ali ne képp ku ma di sang sa sang sayidna ali mooy sa sang. ibnu taymiya mu ne fa haza laysa fi cheyin min al ummahat illa fi tirmizi wa laysa fihi illa man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaah wa amma ziyadatu fa laysat fi lxadis wa su'ila anha alimamu ahmad fa qaal ziyadatun kuufiya la rayba annaha kazibun li wujuh. lii mooy suñu darsu tey bi ñuy indi génnee ci ay, duma wax ay fen, duma wax ay akazib, waaye ay njuumte, te di xaar di ñaan yàlla di yaakaar ne ay toppi ibnu taymiya dinañ ma saxalal ne lii ma nar a génnee duwut ay njuumte, seen sëriñ bi juumut fi. ibnu taymiya xadis bi daf koo gis comme ni ma leen ko waxee woon, moom naasibi la. naasibi mooy ku bañ famille wu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. lépp lu leen di màggal, lu leen di xëkkati, yow da ngay bëgg loolu daanu. maanaam saa yuñ tuddee famille yonentu bi rek yow sa xol da ngay sentir xol bi di xasan, comme li yàlla waxoon ci naafiqi ci alquran wa iza zukira allah wahdahu shma'azzat qulubu allazina, ni mu waxoon ci xéeféer yi. naka noonu itam naasibi ñoom buñ tuddee alul bayti rek seen xol yi dañuy sentir muy bitagaz. léegi nag ngëneel bu ñu am, te xam nga ne alul bayti ginnaaw yonentu bi sallallahu alayhi wasallam Seydina Ali mooy bobba. léegi bépp ngëneel bu Seydina Ali am dañuy fexe di ko taawil wala di ko tadif wala di ko sànni wala di ko nëbb. léegi bokk na ci nawaasib yi gën a mag yi lislaam mës a am cheikhul islam ibnu taymiya ku bañ Seydina Ali la, bëggul Seydina Ali am benn daraja boo xamante ne ni sax na. loolu moo tax bépp xadis bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci Seydina Ali lu mu wér ibnu taymiya dina am lum ci teg, soit mu tadif ko
wala mu fenloo xadis bi wala mu wax ci ay wax dof léegi xadis bi dafa bokk ci xadis yi gën a wér yu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci Seydina Ali ne man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlah allahumma waali man walaahu wa aadi man aada ibnu taymiya nag bi mu gisee xadis bi am na problème moom au fond de lui léegi naka lay def pour suufeel Seydina Ali foofu naka lay def pour fenloo xadis boobu ngeen jéggal ma ci kàddu yi waaye noonu lañ ko mën a waxee léegi nag mu ne fa laysa fi shay'in min al ummahat lii mooy fen bu njëkk bi ibnu taymiya fen fii nii maanaam lii mooy njuumte lu njëkk li ibnu taymiya juum ci wax ji nañ ko tuddee njuumte kon mu ne wax ji yonentu bi wax ne man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaah nekkul ci benn ci ummahaat yi nekkul ci benn ci ummahaat yi illa tirmisi lu dul ci tirmisi kottu moom dong moom kese moo ko indi waaye kudul tirmisi ci ummahaatul kutub yi indi woo ko jël leen seen big ak fay wala ngeen jël seen enregistreur wala ngeen jël seen kurus ma konteel leen ñaata ci ummahaat yi la hadis bi ñëw ibnu taymiya wax ne nekkul ci benn ci ummahaat yi lu dul tirmisi ñu xool ibnu taymiya ndax dafay wax dëgg fii wala dafay fen bi ci njëkk mooy boo demee ci musannaf bu ibnu abi shayba xam nga ibnu abi shayba moom sëriñu ñoom buxaari la waxuma la tirmisi yi taalibe buxaari la ibnu abi shayba sëriñu buxaari la musannaf ibnu abi shayba moo jiitu saxiixul buxaari ci kaw suuf kon musannaf bokk na ci ummahaat yi boo demee ci musannaf boobu hadis bi di nga ko fekk ci béréb yi ma lay limal volume 6 page 366 hadis numéro 32072 32072 volume 6 page 366 ba léegi hadis numéro 32073 volume 6 page 366 hadis numéro 32078 volume 6 page 368 hadis numéro 32091 volume 6 page 369 hadis numéro 32092 volume 6 page 372 hadis numéro 32118 32118 volume 6 page 374 hadis numéro 32132 9 béréb yu bokkul ci ibnu abi shayba di nga fa fekk hadis bi ibnu taymiya wax ne amul ci benn ummahaatu lu tirmisi boo demee ci musnad ahmad al imam ahmad kenn du weddi nit musnad ci ummahaatul kutub bi la bokk hadis bi di nga ko fekk ci numéro yi ma la bëgg a limal volume 2 page 71 hadis numéro 641 volume 2 page 262 hadis numéro 950 volume 2 page 264 hadis numéro 953 volume 2 page 434 hadis numéro 1311 volume 30 page 430 hadis numéro 18479 volume 30 page 431 hadis numéro 18480 volume 32 page 29 hadis numéro 19279 volume 32 page 58 hadis numéro 19303 volume 32 page 76 hadis numéro 19329 volume 38 page 32 hadis numéro 22945 volume 38 page 193 hadis numéro 23107 volume 38 page 219 hadis numéro 23144 volume 38 page 346 hadis numéro 23320 ak ci yeneen béréb ci musnad ahmad yu bari waaye ma yemale foofu ibnu taymiya nee na amul ci benn ummahaatu lu dul tirmisi musannaf ibnu abi shayba indi na ko ci 9 béréb imam ahmad indi na ko ci lu ëpp ñaar fukki béréb yu bokkul ma jël ci yi ma lim ba léegi ci ummahaatul kutub boo demee ci musnad bu abi yaalal mawsili
ci volume 1 ci page 428 hadis numéro 567 di nga fa fekk hadis bi. ci volume 11 musnad Abu Ya'la ci page 307 hadis numéro 6423 di nga fa fekk hadis bi. alkuna wal asma bu duula bi volume 2 page 496 hadis numéro 900 di nga fa fekk hadis bi. volume 3 page 928 hadis numéro 1623 di nga fa fekk hadis bi. boo demee ci sharh mushkil al athar bu tahawi ci volume 5 page 15 hadis numéro 1762 volume 5 page 24 hadis numéro 1770 volume 11 page 45 hadis numéro 4271 volume 12 page 514 hadis numéro 4988 ak ci yeneen béréb ci sharh mushkil al athar di nga fa fekk hadis bi. Ibn Taymiya nee na amul ci benn ummahaatu lu di Tirmizi. man hadis bi fekk naa ko ci lu ëpp 200 maraja waaye xaar leen ma limal leen ci tuuti. musnadu Shashi volume 1 page 126 hadis numéro 64 di nga fa fekk hadis bi. volume 1 page 165 hadis numéro 106 di nga fa fekk hadis bi. mu'jam bu Ibnul Arabi volume 2 page 803 hadis numéro 1643 di nga fa fekk hadis bi. ash-Sharia bu Ajuri ci ay bërëb yu ëpp 40 places waaye xaaral mu nga jël ci tuuti. volume 4 page 2043 hadis numéro 1513 volume 4 page 2044 hadis numéro 1514 hadis numéro 1515 ak yeneen bërëb yu bëri di nga fa fekk hadis bi. al mu'jamul awsat bu al imaamu Tabarani volume 1 page 111 hadis numéro 346 volume 2 page 24 hadis numéro 1111 hadis numéro 1966 ci volume 2 hadis numéro 2109 ci volume 2 hadis numéro 2110 ci volume 2 yëpp ci mu'jamul awsat bu al imaamu Tabarani. al mu'jamu saghir bu Tabarani hadis numéro 175 hadis numéro 191 al mu'jamul kabir ba léegi moom tamit ñett yëpp yu imaamu Tabarani la ci volume 3 hadis numéro 3049 hadis numéro 3514 hadis numéro 4052 hadis numéro 4049 non afwan 4053 4983 ak ci yeneen bërëb. musnadu Shaamiyin bu al imaamu Tabarani ba léegi volume 3 hadis numéro 2128 Ibnu Taymiya nee na amul ci benn ummahaatu lu Tirmizi. palaas yi ma la wax nii yëpp boo ko ci fekkul ñi woon nga poñe ma. mu'jam bu Ibnul Maqari hadis numéro 14 ci volume 1 ci page 35 volume 1 page 36 hadis numéro 17. al mustadrak bu al imaamul Hakim volume 3 page 119 hadis numéro 4578 volume 3 page 126 hadis numéro 4601 volume 3 page 419 hadis numéro 5594 volume 3 page 613 hadis numéro 6272 ci mustadrak bu al imaamul Hakim. hilyatul awliya bu Abu Naim volume 4 page 24 volume 5 page 26 volume 5 page 363 di nga fa fekk hadis bi. al muxtaar bu Diyaa'ul Maqdisi hadis numéro 479 hadis numéro 481 hadis numéro 937 ak ci yeneen bërëb yu bëri ci muxtaaram. mawaaridu zamaan bu fi zawaa'id ibn Hibbaan bu al-Haythami hadis numéro 2204 ci volume 7 ci page 136 ak ci yeneen bërëb yu bëri di nga fa fekk hadis bi. Ibnu Taymiya nee na amul ci benn ummahaatu lu dul Tirmizi. man léegi damaa génnee Tirmizi ci lim bi fi mu toll nii limal naa leen lu ëpp 20 téere te billahi wallahi tallahi hadis bi am naa ko ci lu ëpp 200 téere 200 marja. Ibnu Taymiya nee na amul ci benn téere lu dul Tirmizi. lafzom baa ngi nii. wa amma qawluhu man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaah fa haza laysa fi shay'in min al ummahat illa fi Tirmizi. te billahi maa ngi leen di waatal ne li ma fi lim ci ay téere yépp boo ci dem di nga ci fekk hadis bi te Ibnu Taymiya nee na amul ci benn ci ummahat yi lu Tirmizi. mbokk yi lii num tudd dëgg lañ koy tuddee wala fen Cheikhul Islam moo def lii
léegi xam nga taalibe mi kon dañoo mën xala du meelon ya tem ñi ñëw ne la non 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 yow tu n'as pas compris suñ sëriñ bi jubluwu ci téere yi ngay lim ni yëpp amul benn solo suñ sëriñ bi bu waxee ummahaatu loolu istilaaxam la xëy na kutubu sitta yi la ci jublu kutubu sitta yi ñoom ñooy buxaari ak muslim ak yeneen ñeent sunan yi sunan nasaayi sunan abi daawud sunanu tirmisi sunan ibnu maaja foofu tamit boo ko waxee ma ne la ba léegi sa sëriñ bi dafay fen ibnu taymiya waxul dëgg ndax boo demee ci kutubu sitta yi ci yeneen sunan yi di nga fa fekk xadis bi jëlal sa baaraam wala sa kurus ma jox la nga compter boo demee ci sunan ibnu maaja ci volume 1 ci page 45 ci xadis numéro 121 bul avancé bul dellu ginnaaw 121 1 2 1 taxawal li nga fa gis man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaa sa sëriñ nee na amul ci benn ummahaat lu dul tirmisi ibnu maaja ci kutubu sitta la bokk bu fekkee yéen ummahaatu pour yéen mooy kutubu sitta kese ibnu maaja benn la ci ñoom moom mooy seen ñeenteel xadis baa ngi ci xadis numéro 121 bu fekkee ne boobu doyut leen nañ dem ci sunanul kubra bu al imaamu nasaayi imaamu nasaayi yaakaar naa moom ci ummahaatu yi la bokk moom tamit kenn du wax ne bokkul ci kutubu sitta jëlal sa kurus boo demee ci volume 7 ci page 309 ci hadis numéro 8089 di nga fa fekk hadis bi ci volume 7 ci page 411 hadis numéro 8343 di nga fa fekk hadis bi volume 7 page 437 hadis numéro 8412 di nga fa fekk hadis bi hadis numéro 8413 di nga fa fekk hadis bi hadis numéro 8414 di nga fa fekk hadis bi 8416 di nga fa fekk hadis bi 8417 di nga fa fekk hadis bi 8419 di nga fa fekk hadis bi 8424 di nga fa fekk hadis bi ci sunanul kubra bu al imaamu nasaayi te kenn du wax ne imaamu nasaayi bokkul ci kutubu sitta ibnu maaja kenn du wax ne bokkul ci kutubu sitta léegi ana li seen sëriñ bi di wax ne man kuntu mawlaahu laysa fi shay'in min al ummahat illa fi tirmizi bu ngeen ñëwee di rey nit ñi wax ju bëri kullu xadisin laa yaarifuhu ibnu taymiya fa laysa bi xadis saa yu nekk mu ngi juum ci xadis xale bu ndaw bu toll ni man di ko jàpp kaasam kuuku yi nii du ngeen sax am gàcc bu ngeen ñëwee bëgg a jël ibnu taymiya teg ko ci kaw yàlla ak ab yonentam waxuma sax suñ sëriñu Sénégal yi yéen pour yéen ibnu taymiya huwa fi rutubati nabiyina fa alam hakada axbara nabiyu tihaami kuy mën a fen yu tooy yi. alors pour gàttal xaaral ñu dem ci ñaareelu fen gi nekk ci wax ji waaye di leen xamal ne rek mbokk yi jumla bii nii ma indi wa amma qawluhu man kuntu mawlaahu ba ci jeexintali wax ji am naa ci lu ëpp juróom-ñaari fen yu bokkul yu ibnu taymiya fen juróom-ñaar benn bu ma ko ci jàpp waxuma la ay taalibeem waaye moom ci boppam bu dekkiwaatoon du ci mën a layal boppam waaye comme dañuy gàttal silsila bi dañoo bëgg muy gàtt buñ sañoon benn audio de 2 minutes la ñuy def mais bon ad daruraat tubixul mahzuraat nañ jël ñaari fen kese ci wax ji léegi première fen gi moo nekkoon ne wax ji amul ci hadis bi amul ci benn téere ci ummahaat yi lu tirmisi loolu moom dajji nañ ko sànni kenn bu mu ko ci waxati bu ngeen mënee bu ngeen di muulaat majmuul fatawa ngeen supprimer ci wax ji xam ne la bu seen sëriñ bi def indil naa leen fi lu ëpp 20 téere lu mu tuuti lu ëpp 20 maraja te billahi 1/10 bi laa wax 1/10 moom laa wax bàyyi naa lu ko ëpp fukki yoon hadis bi am naa ko ci lu ëpp 2 téeméeru téere yoo xam ne yépp ay mu'tabara lañ mu ñëw naan amul ci benn téere bu du Tirmizi léegi ñaareelu fen gi mooy wa su'ila anha al imaamu ahmad fa qaala ziyadatun kuufiyatun laa rayba annaha kazibun xam nga wa amma ziyadatu bale mu wax ci kaw sax wa amma ziyadatu fa laysat fil hadis loolu tamit fen la waaye nañ ko tëb tasliman jadaliyan dinañ ci dellu sa beneen bés léegi nañ jël bu mujj mooy wa su'ila anha al imaamu ahmad fa qaala ziyadatun kuufiyatun laa rayba annaha kazibun nee na laaj nañ imaam ahmad ci hadis bii loo ci xam mu ne imaam ahmad ibnu hanbal la ci jublu mu ne imaam ahmad ibnu hanbal daal di wax ne ziyaada bii nekk ci hadis bi mooy allahumma waali man walaahu wa aadi man aada nee na ziyaadatun kuufiyatun laa rayba annaha kazibun fii nag moom taxaddi laay def taalibe ibnu taymiya yi may dégg yi nekk fii Sénégal ak yi nekk bitim réew ak fuñ mënti nekk en tout cas seen xutbu bi nekk Sénégal li ko daggee ci Ahmed Lo ba ci suuf ku ma mën a génneel fu imaam ahmad waxee ne ziyaadatun kuufiyatun laa rayba annaha kazibun ku ma ko mën a génneel lépp lu ma am ci ay téere ñëwal jël ku ma mën a génneel fu imaam ahmad waxee loolu fen la bu ibnu taymiya sosal imaam ahmad bu leen naqadee da ngeen di xam nu ngeen di def ngeen
taal gaz toog ci wala ngeen kalaame yàlla wala ngeen guddal seen tuba yi wala ngeen wat seen sikkim yi mais ibnu taymiya wax ji mu wax ne laaj nañ imam ahmad mu ne ziyaadatun kuufiyatun laa rayba annaha kazibun ibnu taymiya moo fen fen wu tooy xepp la ku ma ko mën a génneel fan la ko imam ahmad waxee ñëwal lépp lu ma am ci téere ma jox la ko sëriñ bu mel nii ci nga xamante ne rusuta fenal ay borom xam-xam fenal ay téere fenal yàlla ak yonentam ngeen taxaw naan ko cheikhul islam majdin taqiyuddin abul abbas yi ibnu kullu hadisin laa yaarifu ibnu taymiya fa laysa bi hadis mu ngi wax ci hadis ay fen yoo xamante ne xale yu ndaw ñoo koy jàpp te du mën a yëngatu lii échantillon la dañoo dal ba te incha allah danañ dem ba minal jinnati wan naas ba léegi commencé guñu fatiha sax dal baa la danañ dem fatiha dem baqara dem ali imran dem ba minal jinnati wan naas ci téere ibnu taymiya